abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen ñëpp man la Cheikh Thioro Bassirou Mbacké. dañoo nemmeeku ni accident yi bari na lool Sénégal bariwaay bi li ci gën a doy waar mooy bakkan yu bari mi ngi ci rot te loolu dafa am lu ko waral réew mi réewu jullit la ñuy sàkku ci ñëpp di sàkk sarax tey sellal seen jëmm di jàpp oto itam dafa am ak ñaan guñ ci daan def képp koo xam ne da nga yor oto moo xam oto transporteur la moo xam particulier la dama leen laay biir li nga xam ci Cheikhul Khadim la bàyyi ko képp ko am sa oto na nga bind sóoratu yaasin ñaari yoon benn nga def benn bi téere def ci juróom-ñeenti kemb gerte takk ko ci oto bi benn yaasin bi nga bind ko saafara sange ko oto bi bu yàlla defee jàmm oto boobu du def accident mukk ci kàttanu yàlla suñu borom. ñaareel ba ñi nga xam ni dañoo yor sécurité routière nañ xool ay xobi wóol yi ñuy lekk xob yi bépp yoon wuñ koy sotti accident du fa am ci kàttanu yàlla. maa ngi koy laay biir ñëpp nag képp koo xam ne jot nga message bi soo ko mënee jotale nga jotali ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa jërëjëf.